le 19 mai arène nationale la ñu jëm ñu ànd ci ak Ndiaye production Siteu bu Ngor xale yi naan ko last cri bi moo fa war a jàkkaarloo ak Boy Diop numéro 2 mooy borom soow mi laa ilaha illallah déglu leen ñaari xale Fallou Ndiaye bu ko neexee sax mu bañ a am petit combat ñu mu def grand combat bi kese day man mburu 15 bolok la dinaa ko bu ko neexee ñu dem si Fallou Ndiaye jox ko 50 bolok jox ma 50 bolok moom ku delloo sa Fallou Ndiaye bañ laa jox sa reliquat ko wax ne lamb ji neex la lamb ji li ma waxoon rek mooy li ma leen wax ñoom li ñuy bañ a dégg lamb ji lamb bandi la lamb milieu la nee na waa Ngor Yoff Waxaam kenn mënu si dara mënu maa jaxase kenn man doomu dëkk bi laa juddoo fi laa yaroo bu dee Ndakaaru nag la ñuy wax yëmbal kenn mënu koo génnee ci Ndakaaru man maa ne ko Siteu bu Ngor ba mu ma mën na ko Ngor Waxaam ba Yoff boo ci wàcc are boo ci wàcc moo daan la man maa ko wax ñun suñu lamb dara yombul moom da ngay xeex da ngay bëre lamb ji fexe nga xaw a daw ba sonn mais mun neex la da ngay bëre mun naqar la da ngay bëre ci kàttanu yàlla toog ak moom na ko yaa mën Siteu mu tey loolu yëpp en live ngeen koy am pay-per-view ci seen affiche point ak ay ñang baala ngi noonu Capa Coli gi ngi noonu gars yi le fils de Dégolo ngi noonu daa war a ñëw rek pour présenter wu ma ne ko daa war a présenter wu ci diggante mag rëg-rëg mi ngi noonu di ñëw mais nag adversaire am goo mën dina ñëw parce que nekku Sénégal abi pusol ñang mbaaloo ngi nii Capa Coli gaa ngi nii ànd ak original Cheikh Niang pardon sama gars ndeysaan Habib kaay Habib ñëwal mu may ñu une minute Cheikh Niang dañu may une minute balaa muy dugg ci biir moom Niang Ballo Habib kaay ndeysaan mi ngi noonu Habib jël ma Cheikh Niang kaay Cheikh Niang mbër bi lu ko fay original Cheikh Niang waaw original damaa jum astafurlah original maa ngi jégalu waaw waxal original Cheikh Niang maa ngi lay siyaar maa ngi lay siyaar naka mbiri mbaa yaa ngi ci jàmm ñoo ngi ci jàmm Niang Ballo tey dafa ñëw Kaolack lu ko fa indi tey waaw mais ñëw rek pour def xam nga mi ngi nii blouson sponsor la son waaw kon tey am na contrat boo xam ne moo ko war a mën a indi Kaolack moo tax mu ñëw Kaolack ah diggante ma rëg-rëg ah non man nan diggante ma rëg-rëg parce que rëg-rëg ñun lan am te ñu waa Gaston production ko te loolu lay doon waaw kon loolu lay doon kon ñu xaar ba xam nu muy ñëw moom Boy Niang Habib kaay na ma ko may une minute rek moom Niang Ballo na ko may gars yi une minute rek Cheikh na ma ko may une minute rek na ko jox waa ETDR ak Thioker TV Habib kaay Habib Niang Ballo ngi noonu Boy Niang ay noonu muy wuy téléphone ay teg loxo ndeyjoor wala boog tànku ndeyjoor lay teg ndeysaan waaw war a ñëw nag présenté wu waaye gis nga bi ngi sol blouson wu boog Niang Ballo maa ngi lay siyaar mais ci loo nekk mais ma koy mini kaay mbër kaay non mbër taxaw mbër kaay waaw mbër kaay mbër Niang Ballo waaw yàpp ci rek kaay ak kaay ajal lër waaw mi ngi noonu ndeysaan Boy Niang noonu dugg si na Boy Niang noonu am yow kii Habib chef maa ngi lay siyaar fi lañ génne woon sànq père mais ñu fi lañ génne woon sànq kaay may ma ko Niang Ballo dem leen waaw mi ngi noonu ndeysaan Boy Niang noonu dugg si na Boy Niang noonu am yow kii Habib chef maa ngi lay siyaar fi lañ génne woon sànq père mais ñu fi lañ génne woon sànq kaay may ma ko Niang Ballo dem leen jaajëf waaw Assane jaajëf ndeysaan mi ngi noonu waaw
te yaa ngi Kaolack de ay wax mënut a ñàkk de yaa ngi Kaolack de ay wax mënut a ñàkk de. maa ngi ziar lépp jàmm. waa lépp tawfeex. sant yàlla bu baax a baax naka activité yi. maa ngi sant bu baax a baax tey ba nga dugg see Kaolack loo yëg. waaw fii sama dëgg la xam nga. tey nag dama ñëw en tant que ambassadeur Wanix Bet daal. moo fi indi daal nekkul ay contrat wala yooyu. waaw Wanix Bet xam nga c'est la première fois ñu ñëw Kaolack fii. am fi événement man maay seen ambassadeur ma ñëw. ñëw na fekk samay frère ku ci mel ne Barissa moom xam nga champion Kaolack la ku ci mel ne Boy Saloum xam nga bari na Yékini sama xam ne dinaa fa ay gars yoo xam ne samay waay lañu daal xam nga di ñaanal ñëpp jàmm sama grand sama père Ndoura xam nga waaw Ndoura xam nga xaba mooy loolu ba Kaolack sama dëkk la daal fi laa bokk daal fi laa bokk sama dëkk la maa ngi sant ñëpp di bëggee ñëpp waaw. ambassade bu ñëwee dëkk wàcc na. waaw tey moom ambassade Wanix Bet laa fi ñëwee quoi bu jeexee jeex na. ba pare doom Pikine di bëre. waaw waaw du sànni di ko ñaanal ndam waaw mi ngi bëreeg suñu mbokk taalibe muy Ndiaga Doole suñu mbokk taalibe ñoo bokk seen sasal bu mais espoir la quoi Dour nag moom lañu dëkkal moo Pikine ñu ngi ñaan suñu borom may ko ndam quoi incha allah. waaw jàmm ak salaam rek waaye xam nañ ko jàmm ak salaam mais des na mi ngi ñëw mais danaa seetaan li nga am solo ñu ngi ci wutum war nekk suñu ruq di def fulla ak fayda comme ni ñu ko xamee nekk ci lu ñu war nekk incha allah di ñaan suñu borom may ñu jàmm quoi incha allah. en tant que ambassadeur ci non violence waaye en tant que ambassadeur ci Wanix Bet tey seen nawle mbër muy waaw dama waaw fa laa njëkkee am na ci lu mu nekk parce que maa ngi ci déggante naa ci ak Lirou Diane déggante naa ci ak Lamine Samba déggante naa ci ak Abdoulaye Diop Xaas loolu suñu mbiri bopp la quoi parce que lag li ko dal la ñun ñëpp la dal suñu frère la suñu nit la suñu waari suñu lépp la donc di ko ñaanal nattu bi yàlla tegil ko ci jàmm mu dellu si ay njabootam quoi làmb moom dañoo solidaire du dal kenn ñu ñëpp la dal quoi bu dee bànneex bu dee naqal donc loolu ñu ngi ci ànd ak moom di ko wax mu dëgër yàlla day teg lépp incha allah. ETDR établissement Touba Darou Rahman ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee liggéey bu taaru lool te am qualité lool ñu dëkkmal nag liggéey bu yees mbokk mi déglul li travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee mbokk yi bu ñu jógewee foofu nag dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour defaraat ko ba mu gën a baax def ci ay étanchéité de dernière génération def ci peinture yi gën ci peinture yi ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor militaire de Bargny bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux mbokk yi fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tegee ci suuf si da ngay defar micropieux yi ba noppi daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu ndax dañuy dem Ñàkkurab dem Diamniadio dem Golf construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee ci këru dernière génération yi fondation yu mucc ayib liggéey ko ba mu gën a baax liggéey ko ba mu maaseeg jamono li commencé ci fondation coulage ba ci finition yi établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yem. ETDR établissement Touba Darou Rahman travaux de bâtiment BTP génie civil fourniture de matériel prestation de service ñun ñoo ci toog bu ngeen ñu soxlaa nag mën ngeen ñëw woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ETDR accessible na pour ñëpp suñu adresse mi ngi fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale villa numéro 406 ETDR moo lay aar sàmm sa bâtiment ba mu am sax na durée de vie bu yàgg kon nag gars yi daw leen gaaw songu ji ETDR ndax nag moo fi ne